kenn du Serigne Diouf maa ngi koy nuyu ci ay tànn dama mel ne maak Lamine la ko boole Lamine la ko fi gën pour ma jox création non yow da ngay am yow jox naa la si looy waxati voilà del fatliku àndal ak sa xel del xelu day ànd ak sa xel waaye ñaan ñi daal ñu nga ca ci Léew Tóor TV dara xewagul dégloon te rek sam ku leen tànk yi ñeme jaaka am suñ tànk yi jam jam yi jur waa Etats-Unis nuyu nañ leen waa France waa Isaal ca bëri yi waa itam ñoom doon nga faar ñoom mbàtte géba ca itam ana waa Nord Est ñoom na baax maa ngi nuyu waa Dubaï maa ngi nuyu góor na góor góor si dama fay Dubaï jox ko moo du génn ma da koo mu da koo ñam koos ah loxo yaa ngay commencé jëpp mu waa dal koos yaa ngay rombalte de loolu baa bu saxee moytu leen de sàmm ko kuñ ci dóor sama xob na ko de fermé la porte ak gerte am na kuy wax taxi ca ginnaaw de bu zone la wala bu noir taxi bi fu mu jógee parcelle wala pikin Abdou Ba xumay sot de mooy mën a seru ama abal taxi de man li ma ci xamoon buy daw Dakar yëpp kini am ah ay kon la de waa Pikine la ñu de nga làngu daam soxlu na làngu xaw soxlu ah nañ ko defo ne kon ah gis nga fi taxi xanaa taxi ma lee fi ne kon mu loolu ni mu ngemboo daa zoon kiwi saar ba noir ëmma sol ngeen mu lu weex moom ëppan ngeen pres waxante ngeen léegi nag jëf leen télé moo ci des de waa fi mu ne nii daal moom fi mu nekk nii lay day jii Moustapha Diop wàccoo nag yéen ndax fay na leen fële leen defa naa nag pourtant moom dana métti ci yow wala gay doo dem na ma combat dana métti lay doon noonu na ma moo lu xeexam moo gën a jub bàyyi ma seen der waa tax dañoo jar a yërëm bi roi des arènes nga yor ko di ci génn sa bi génn bu njëkk bi daje koo xam ne daa daam Alla Ndiaye loolu daal gis boobu yëpp mutlu bi muy mujje fii dafa na fi bëri daa ñu jëy la te xale yaa ngi fëg fu bi boppa tey ah seere ko dee gën a wóor dinaa ko seere daal seere ko moom gën a wóor yaani pax daal laa du jënd ma dama lay jaay jànt ñu du baam génneel ma gis nu mu mel moo du wee